mbokki Jàmmaarloo TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte kontante mbokk yi niñ koy faral di defee ci Jàmmaarloo TV seen xarit seen doomu ndey Ndiaga Star di leen toppal làmb actualité ak li nga xamante ni lépp lu jëm ci wàllu làmb la mbokk yi kii nu jàkkaar lool kenn dootu leen ko présenté ci àdduna bi kii mooy Serigne Khadim borom réew mi borom Ngor Wakaam Yoof borom seet bu leer bi borom ndaay yi mbokk yi kii lu mu la wax samedi ci làmb soo xëyee dimanche bu arbitre sifflé da nga koy gis mooy Serigne Khadim borom réew mi mbokk yi tey nag yaakaar naa ni ku ne yëgoon na démb face to face bi nga xamante ni moo amoon fële ca 2STV yi mu doxoon ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès di rakku Balla Gaye numéro 2 di doomu Géejawaay moo fa doon jàmmaarloo ki nga xamante ni moom mooy Zarko Grand Yoff zone 7B beeg li ko wër yëpp moom la ñuy topp muy bàyyeekoo Grand Yoff waaye la fa jotoon a xew ku nekk gis na ko ku nekk dégg na ko ba tax na tey bi ñu xëyee ñu sol suñu dàll ñëw fii ci Yoff seet Serigne Khadim borom réew mi borom seet mu leer mi mu war a waxtaan ak ñun ci diggante Zarko ak Sa Thiès mbokki Jàmmaarloo TV Serigne Khadim maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. waaw gannaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi di sant suñuy ñaari waajur di sant waa diaspora bi di sant waa Sénégal gi yëpp di sant waa Jàmmaarloo TV ak li ko wër yëpp di sant Ndiaga Star maa ngi lay nuyu di la ziar di la baalu àq te di ko sàkk si yow di baalu àq mbokku jullit yëpp di baalu àq askanu Sénégal di baalu àq askanu Europe bi yëpp donte dañoo jógee ci tabaski bi ñuy baalu àq di ñaanal ñu ko fekkee yàlla nañ ko yàlla di leen ko fekkee ay déwéni déwén di ñaan yàlla ñi nga xam ne dañ see jiitu yàlla yërëm leen te xare leen àjjana te oyofal suuf seen kaw. nuyoo bi am na solo Serigne Khadim mais Serigne Khadim démb face to face bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko naka nga gisee face to face bi ndax yaakaar naa ni seetaan nga ko coow li bari na diggante Sa Thiès ak Zarko diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Modou Mbaye donte ñoom ñaar bëriwuñ waaye gis nañ la jot a xew ci biir face to face bi yëpp lan nga ci gis ak lan nga ciy wax mbokk àdduna ndax sànq ba léegi sama téléphone mi ngi sonné njabootu làmb yëpp di ma woon ne ma Ndiaga Star demal nga jëli Serigne Khadim borom réew mi borom seet mu leer bi. waaw gannaaw buñ sant yàlla julli si yeneen bi foofu li ma fay mën a wax damay ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ki nga xamante ni moom mooy comment on dit. Modou Mbaye. waaw ki nga xamante ni mooy Modou Mbaye. démb gis nañ Sa Thiès def benn geste boo xamante ni maanaam yaramam moo tàng. waaw parce que àddina làmb la boo nekkee ci làmb lu ne ngay gis làmb la. waaye nag nay Modou Mbaye di bàyyi xel ci yi nga xamante ni moom mooy signature yi. di bàyyi xel yi mbër yi bu baax a baax a baax te buy ñëw ci signature tamit muy gën di waaj te tamit di gën di def ay sarax yàlla baax na. waaye nag ñoom ñaar ñëpp ay doomu Sénégal lañ bu làmb jeexee làmb la bu jeexee dañuy nekkaat ci jàmm Modou Mbaye gis naa nu mu réagiré xam na ne làmb la. wax dëgg fa neex yàlla ñu ngi koy ñaanal yàlla comme nu mu réagiré. waaw yàlla na yàlla defal ko jàmm ju bëri rek. waaye boo xoolee affaire bi dépassé wu ko benn yoon. non dépassé wu ko parce que dafa comprendre na ne kii kat mbër la. xëy na yaramam tàng na te Sa Thiès ku ko xam ko ci li nga xamante ni moom mooy yar Zarko tamit ku ko xam ko ci li nga xamante ni moom mooy yar ñoom ñëpp yaru nañ waaye làmb moo demee noonu sport moo demee noonu kenn ku nekk da ngay wut li nga xamante ni moom mooy li nga yóbbu sa gox waaye tamit nañ sant yàlla bu baax rek sant yàlla bu baax di ñaan yàlla rek làmb ji commencé si bisimilahi rahmaani rahim jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin ba dara loo xamante ni violence la bañ ci am di wax ne nag supporters yi yu Sa Thiès supporters yu Zarko non violence lañ woote fii askanu Sénégal la lu ngeen fi yàq tamit yàq ngeen fi li nga xamante ni seen réew lañ ko defee lu fi yàqu tamit seen réew rek ngeen ko yàqee sanc leen lu rafet sol leen lu rafet kenn ku nekk am nga droit dem supporter sa mbër kenn ku nekk am nga droit yuuxu sa mbër kenn ku nekk am nga droit wax ci sa mbër waaye nag lépp na ngeen ko def ci fair play te xam ne ay sénégalais ngeen xam ne sóoraale tamit ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla dañuy liggéey di wàcc di ñëw ngeen sóoraale loolu ngeen sóor tamit sànni xeer yeeg yenn affaires yi dara jaru ko ndaxte yàqu-yàqu yi dañuy gis ne làmb bu amee ndeysaan mbër yi bëree sax duñ ko bëgg yàqu-yàqu yooyu waaye nag nañ ciy jéem a bàyyi xel bu baax a baax rek te xam ne làmb ñëpp si lañ yaakaar jaaykat bi mu ngi si publicité ñi nga xam ne ñi ngi jox seen i magasin di jaay ñi ngi si làmb dafa yaatu daal waaw nañ ko def ci fair play mu jeex ci jàmm ak salaam ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy face à face bi bisimilah loolu daal la mais sëñ Khadim face à face bi tàngoon na trop naka nga gisee bataille mystique gu Zarko ak naka nga gisee bataille mystique gu Sa Thiès dama ne la ñaari mbir moo fa am te xam naa ne nag tey nag la may wax Ndiaga balaa ma koo wax dama naan la vidéo yi tafta tey sëñ Khadim parce que bugguma
dara loo may bàyyil Jàmbaarloo TV ñu naan dafa jeex ñuy dugal sëñ Xaadim ma teel a tas tasal ne ku mën tasal ku mën dagal ku mën dagal dama ni man duma maaraa yi wax vidéo di wax ci suuf di def ñaari vidéo yi nag ñi ngi bëri si dëkk bi te lamb ji bu jeexee di ngeen gis ay vidéo yoo xamante ni teguñ ko dañ koo dagg denc lii bu amee ñu dugal ko parce que man doxuma ci yooyu man le seul la maaraa du peuple la ilaha illallah le seul maaraa du peuple mooy ki nga xamante ni moo naan tasal Sénégal yëpp nañ ko gis man ragalu ma li may def nee naa leen seet naa ci bon ñi nga xam ne jëflante naa ak ñoom xam nañ ma Thiès xam nañu may kan dama ne la man su fekkee namu naa def vidéo barki Seydina Muhammad yeneen ci rek lay nooyee bu fekkee dama namu naa def ñaari vidéo billahi lasi la ilaha illa huwa yàlla na ma yàlla rey tasal dama ne la tasal lambu jeex ma jël couronne bi teg ko sama bopp bi tasal lu laa lay njëkk a wax balaa nga ma posé question dama ne la lépp loo ma dencal yow Ndiaga Star baalu ma la ko tey lay dugg ndax tey la lundi Zarko Sa Thiès ñu ngi def seen face to face dimanche ñu xëy tey di lundi ñu ñëw ci kër sëñ Xaadim borom réew mi tey ci lundi bi lay dugg ci Jàmmaarloo TV nee naa la ki koy mën a ki koy jéem mënuñoo bokk waaw dama gis na Ndiaga Star dama gis na nag Sénégal tey nag ci lamb yi lañ may simile sàpp ba faaw dëgg la nangu daal wala nag ñu bañ ba faaw la ilaha parce que man maa fi ne borom arène nationale maa fi ne dañu nangul loolu parce que fii nii maa ko moom Jàmbaarloo TV mooy bomb dëgg la fii seen bu fi taxaw Jàmbaarloo TV fii mooy bomb sëñ Xaadim moo koy yëngal mu neex mu naqari sëñ Xaadim moo koy yëngal sëñ Xaadim bu waxul dara du saf xorom kii mooy borom xorom si kii mooy borom Saalum kii mooy borom Ndaay kii mooy borom jinne yi borom tuur yaa ngi noonu wane wuñ ko mais ñoo ngeen moom tokki waaye nee naa leen fii nii lépp loo fi bàyyi yow Ndiaga Star sama vidéo si sa vidéo yow nga bàyyi ba lamb dugal ko baalu ma la ko billahi wala si la ilaha illa huwa yàlla rek laay nooyee ak yenente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tasal ma lépp ma xam ne Sénégal maay seen bàyyi wala bëgg a dégg maara yi wax fii si combat bi yëpp dañuy lambatu dañuy tànd ñemewuñ dañoo bëgg a def ñaari vidéo lamb jeex ñuy dóor sénégalais yi looloo fi jeex dama ne la Ndiaga Star dama ne la tasal lundi le 16 tay lépp man la tasal borom réew mi waaw ragaloo vaar de tasal vaar bi man dégg lu ma la wax lijjantiwuma vaar xam-xam lay doxee moom lay waxee te moom lay jëfee moo tax man la borom Yoff tasal man duma vidéo bu ñuy denc de di la fay ay xaalis naan la dencal lii kii bu daanee nga teg lii kii bu daanee nga teg lii soxlawuma loolu ngi feeñal secret gars yi de kii bu daanee nga teg lii kii bu daanee nga teg lii lijjantiwuma loolu fay ma benn journaliste du ma fay benn journaliste mu may defal loolu képp ku ma ko defal tasal vidéo yi maa la ko wax tey sëñ Xaadim borom réew mi li ko mënul doo ko def ku ñeme na def ku mënul nga baax dëgg la lambatuy ngeen di baax ak ñaari vidéo yi combat bu mag bu amee ngeen def seen ñaari vidéo di door Sénégalais yi ci seen vidéo mais loolu xoolal c'est fini dëgg la ça n'a rien à voir fii Sénégal maay sonn maay làkk français man la borom anglais man la borom français man la borom jinne lu ma neex laay wax dama ne leen fii nii maa koy bomb te combat bi ku ma si toog ma yóbbu la vaar cakk mi njër la de Marème Naar yàlla la yàlla defal jàmm génnee la fi nga nekk yow foofu du sa place dëgg la Marème Naar fàtte woon naa ko jigéen ju mën góor xaritu prince ndeysaan yàlla na la yàlla defal jàmm génnee la fi nga xamante ni fi nga nekk jombul kenn ndax as gor nga ndeysaan waa kër Marème Naar yi jox leen Marème Naar vidéo bi yaa ngi dégg ñaari gor ñoo la sukk jur waa Pikine lii c'est le destin lu waroon a jaar ci sa dund la wallaay dëgg la buñal te dana jeex incha allah ndeysaan loolu yàlla na la fa yàlla defal jàmm Marème Naar amin waay yàlla génnee la ci li nga ne ndeysaan ndax foofu jombul kenn ay góor yàlla rek ñoo fa nekk dëgg la waaw c'est le destin Marème Naar ñu ngi lay ñaanal fu nga nekk wallaay la si laa ilaha illallah yàlla nga fa dund jàmm ci biir loolu yàlla na la fa jàmm sonal ci biir loolu sëñ Xaadim noonu laay ñaanalee ki nga xamante ni suñu rakk la muy Ada Fass bu yëmbal ak ki nga xamante ni mooy ak Talfa ak ñoo xamante ni tamit ñi ngi ci kaso bi ñëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom génn leen ñi def ak ñi deful ñu ngi leen di ñaanal ñëpp génn ba kenn gis nga Ndiaga doxee ndigal jëfee ndigal te di ko doxee te di ko wéyee dafay nekk loo xamante ni lu am solo la parce que Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Zarko sëñ Xaadim damaa gis kaani gu baree bari Sa Thiès indi woon ko waaw loolu dafa nekk li nga xamante ni Sa Thiès dafa ñëwoon pour tojal Zarko moo waral kaani daaru tojal la te kaani su ngeen xoolee du benn kaani ay façon kaani la ay couleur la gis naa fa rouge gis nga fa rouge jaune vert waaw loolu nag ñu ngi nekk ci wàllu tojal laa ilaha illallah ndaxte kaani xam ngeen fañ ko def day saf mu ngi xamal ne Sa Thiès mu ngi xamal Zarko ne ko combat bi da ngaa yaakaar ne day yomb waaye du yomb combat safara la Sa Thiès woote moo tax Sa Thiès bi mu ñëwee daf leen may noir blanc kon ça veut dire que noir blanc am na fu muy ñuulee am na fu muy weexee Sa Thiès foofu la taxaw
te Sa Thiès dafa jël noir blanc bi gàll ko. dafa jël day jor ba ndox càmmoñ daal di koy mélanger noir ak blanc. noir ak blanc loolu mu ngi fi ne lamb ji dafa am fu muy weexee am fu muy ñuulee waaye suñu ñëwee ci Zarko dafa am lu mu wekkoo lu ngeen gisul benn Senghor sax te Senghor googu Senghor sulmaani la jógewul fii Senghor googu Senghor xërëm la. la ilaha illallah. ma ne Sa Thiès. lay wax ni ma ne Zarko si lu ñuul kuk la toog. te man Senghor dama daan gis jouru làmb mais tey ci face to face man laa gis Senghor andi ko digganteem ak Zarko ba pare daal di jël percal bu weex daal di koy ngàll tamit moom ci kawam. dama ne la Zarko jamono ji may wax ak yow nii làmb ji fii nii may wax ak yow nii mystique bi moo fay daw te lu ñuul li moo fa ëpp jamono ji lu weex li moo tax dañu la làmb ji daa am fu muy leeree am fu muy ñuulee te làmb ji diggante Sa Thiès ak Zarko làmb safara moo taxaw jamono ji. kenn du ko dindi. diggante Sa Thiès ak Zarko. làmb safara la. tey sëñ Xaadim te barki Seydina Muhammad billahi lasi la ilaha illa huwa li ma leen di wax teeleen ko lamb ju ñuy dëpp la. lamb ju ñuy dëpp. lamb ju ñuy dëpp la. lu tax ñu koy dëpp. lamb ju ñuy dëpp la. te lamb ji ñaani la koy daan du lu ñuul kurus la. allahu akbar. lamb ji dernière minute bi kurus la. lamb ji dernière minute bi kurus la. ñetti makaama rek moo ci am muy diggante Sa Thiès dama ne la ñaar laa koy jox yéen xanaa xamoon na seen Xaadim borom réew mi dama ne Sa Thiès bu 2 heures jotee 3 heures jotee bu la mënee fekk arène nationale demal. allahu akbar moom Sa Thiès. Sa Thiès maa la wax li ma lay wax 2 heures muy tàng 3 heures muy tàng baax na ci yow de boo mënee dugg biir arène nationale. waaw xaw ma nag say sëriñ du ñu jox ci tetal. ñaanal lu ma la may man su ma la doon ñaanal. wol sëñ Xaadim dama ne 2 heures wala 3 heures na la fekk arène nationale. ana waa kër Sa Thiès yi. waa maa wax loolu man. wala diaspora bi soppee sëñ kii Sa Thiès. Zarko yow tamit dama lay may. su fekkee say añ mën nañoo pare diggante midi jàpp 1h30 na pare nga séddale. 3 heures yow tam bu la mën a fekk arène nationale wala 2 heures yéen ñaan ñooñu temps yooyu baax na ci yéen man maa leen di jox. mais yaakaar ne añ yi 2 heures la war a pare suñu. déggoo li ma la wax de añ yi day teel a pare ndaxte combat bi combat ndox lay taxaw. la ma leen waxoon dama ne leen Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko balaa ñoo bëree làmb ji yàlla ji day taw gis leen ndox mi. dëgg la waxoon nga ko ci Jàmmaarloo TV de. gis leen ndox mi. waxoon nga ko ci Jàmmaarloo TV. gisu leen ndox mi. taw na de kon reen bi fa muy nekk man maa ko yor mi ngi yoof. reen baa ngi yoof. dama ne leen diggante Sa Thiès ak Zarko. reen baa ngi yoof. nee nga ma ci ndox lay amee de. barki Seydina Muhammad waxoon naa la ne la yàlla ji day taw te jamono jii may wax ak yow mystique bi dafa taxawee lu ñuul am na ci koo xam ne dafa ray muus mu ñuul bëgg la demal làmb ji te xërëm la. allahu akbar tey sëñ Xaadim ragal naa la de yàlla ndeke day maye. am na ci koo xam ne tër na nag bu ñuul kooku ray ko jël tànk yi ak bopp bi saam ko am fu mu ko suul sëf la. ilaha illallah muhammad rasul. li ma leen di wax dina ñëw de. tey Jàmmaarloo TV sëñ Xaadim borom réew mi. li ma leen di wax dina ñëw de. la ilaha illallah. am na ci koo xam ne nii ay béjjén la ñëwee ci signature bi ñu def ko ci biir oto bi. ci biir oto bi. waaw mu ëndaale ay béjjén. ci signature bi. ci signature bi. ñu def ko ci biir oto bi. mais man li ma jaaxal sëñ Xaadim kii moo njëkk a dugg si Zarko bi mu dugg see porte bi nga xamante ne fa la Sa Thiès waroon jaar gis nañ fa mu fay sànni ay nen ak ay njaq ak ay ndox ak lu nekk ba Sa Thiès ñëwee sax dafa ne woon du jaar ci buntu boobu waaye gars yi lijjanti nañ ko ba mu jaar noonu ba jàll ndax Sa Thiès ci gëm-gëmam jàpp na ne mu gaaw mu yéex moo mën ki nga xamante ne mooy Zarko. déggoo li ma la dama ne la lamb ji nii lamb ji ma lay wax nii wallahi la si la ilaha illa huwa lamb bu ñuy dëpp la. la ilaha illallah. billahi la si tama ne la mystique bi jamono ji billahi wallahi taalaahi déggoo li ma la diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko di ngeen gis combat boo xamante ni si biir géew bi billahi wallahi taalaahi ku ci moytuwul combat bi ñett yi dama koy joxe. ngeen bàyyi ko xel. te ngeen bàyyi ko xel te ngeen tas vidéo yi ma jox leen jël yi nan lay demee fii ci Jàmmaarloo TV lay xewee ku ñëw ku mën defal. ku mënul na ku mën rek defal. ku mën na def mooy wax de ku mënul na ba. dinaa joxe jël yi joxe nan lay melee te ku mën defal. sëñ Xaadim lamb jooju joxe si jël mbaa yomb na. ku mën defal. sëñ Xaadim lamb jooju ndax yomb naa joxe jël. bu ngeen neexee ma fekk ko ci ndaa yi. Zarko ak Sa Thiès. damaa tàng de dama koy fekk ci ndaa yi. sànni ko la sëñ Xaadim. bu ma tànguloo. la ilaha illallah. dama ne la fii maay boy mooy maay boobu. allahu akbar. nee naa la combat boobu ragalu ma ci dara tasal vidéo bi. Souleymane arrièral. ay Ndiaga Sarr. sëñ Xaadim aalu na de. tasal vidéo bi. la ilaha illallah. dama ne la man ragaluma li may wax. loo may jàppee ba ma looy daw. dama ne la tasal vidéo bi. allahu akbar. li ma lay wax nii day ñëw. tee leen ma toog normal. nee nañ jël yi nii lay demee. tajalu ngemb yi nii lay demee. heure bi nii lay demee. 18h bi nii lay demee. sarax bi lii la. te jamono ji may wax ak yow.
fa Ama Baldé tegoon ci mukaayam ba rawaan ba fa la samp baax lan moo ñëw borom bejjaaw bu weex tàll sol perkaal bu weex tàll yore kaamil bi yore dokk bi moo ñëw arène nationale ànd ak njaboot bi ànd ak rawaan bu jigéen bi ku xam tettalam combat bi yaa ko moom. la ilaha illallah cey Jàmmaarloo TV. est-ce que dégg ngeen li ma wax. sëñ Xaadim loo wax. moo tax ma ne leen ku borom course gi mooy ñëw arène nationale. waaw. ci diggante Zarko ak Sa Thiès. ci diggante Zarko ak Sa Thiès. allahu akbar. dama ne leen. nee naa leen dox bi moo génn. fu malaat bu leen gën a kërësi. man ragaluma dara ci li may wax. dama ne leen rawaan bi laa la wax rawaan bi. moom ak njabootam ñooy ñëw. dinaa leen wax ban heure lay dugg si. ban heure dinaa leen wax nanga ngeen ko téye. waaye képp kuy bëri arène nationale ci jouru combat le 22. le 22 mooy ñaata incha allah ci kattanu yàlla jouru combat bi chiffre 9 lay taxawee. chiffre 9 lay taxawee. waaw ci Sa Thiès wala ci Zarko. si gis si bés bi. ci bis bi yëpp. bis bi daal. bés bi yëpp ki siy bëre. na jàpp ne chiffre 9 lay taxawee lettre bu leer la. allahu akbar. nekkul lettre bu lëndëm. kon date bi baax na. date bi ñu jàpp lamb ji baax na. nekkul date bu lëndëm. waaye la ma cay gis man nañu wut sécurité deret bi may gis baaxul. deret bi ngay gis ci combat bi. deret bi baaxul. ci diggante Sa Thiès. waaye yow déggoo li ma la dañ koy bëre ci biir bëre ko ci biti. la ilaha illallah. waaye njaga dama gis ñaar yoo xamante ni daf ma yéem. mooy yàlla. dama gis koo xamante ni dañ ko teg ci fas wu weex. kooku nag du ma wax turam. waaye barki Seydina Muhammad fas wu weex woowu ñu ko teg. fi mu taxaw baax na. waaw. Sa Thiès la wala Zarko. fañ ko teg fa mu taxaw. lu leer la. waaye fas wu weex woowu su ko wàccee. billaay la si laa ilaha illa danañ ko léegi génne ko géew. waaw kon warul wàcc fas bu weex bi. déedéet fas boobu mooy fasu alburaax. allahu akbar. fas boobu mooy fas bi nga xam ne mooy benn tànk bi. mooy lëg daawur mbay. kooku bokk na ci tuur yooyu noonu day ñëw arène nationale. nañ ko bàyyi xel. njaajaan jinne bi day daw dañ koy tëgg far force. njaajaan jinne bi day ñëw arène nationale galan googu daa war a sàjj. daa war a sàjj. jinne jóg. kan la war a sàjjal. moo ko xamal boppam. kan la war a njaga man lekkuma ay millions. dëgg la. man lekkuma ay millions. waa kër Zarko woo leen suñu xaadi bu. ñama fay arène nationale. ma wax leen la dul deñ. ñooñu xam nañ ko. dëgg la. waaye man lekkuma ay millions. waaye dinaa leen wax xool leen sama loxo yi xool ngeen loxo yi ma wax leen jël bi wala njaga yow njaga agité rek loo wax ma def ko waxal jël bi rek ma wax. non man bëgg naa ko junj mais bul wax jël bi xam nga lu tax parce que day yomb trop damaa bëgg waa kër Sa Thiès wala waa kër Zarko woo ki nga xamante ni mooy sëñ xaadim borom réew mi ndax nee naa la kuy xalam di ci jaayu sëñ xaadim tama balaa nga ko fëgg faa mu am juróom ñaari peek wala juróom benn peek sëñ xaadim borom réew mi mën nañ junj ndax ku ne xam ne li ngay wax lu ci wàllu mystique ci wàllu ñaan fi mu nekk nii àdduna yëpp moom la ñuy waxtaanee fépp fu ma génn ñu ne ma Ndiaga Sarr ana sëriñ xaadim borom réew mi mun nañ junj rek waaye ku ci bëgg lu la gën a leer wala sëñ xaadim borom réew mi waa kër Sa Thiès ak may dégg waaw dama xam ne waa kër Zarko ak may dégg dama xam ne combat bi dama ci am yoon man dañ ma ci jox galan gi waaw waaye ki nga xam ne dafa rey nag bu ñuul bi ki nga xam ne dafa rey muus mi ki nga xam ne la mu def sa boppu néew ba na ko dindi baaxul si moom suñu xaadim bopp néew ba ci combat yi waaw sëf boobu ñu def ci armeel nañ ko dindi gars yi ñeme nañ loolu suñu xaadim lu leer laa la wax la ilaha illallah suñu xaadim noo def ba xam loolu bagage ci armeel yi day ñëw arène nationale allahu akbar ne an naa leen bu ngeen dof loo moo wax leen la ngeen def xanaa xamoo am na ci ñoo xam ne cëri nit lañ jël sacrifier ko pour combat bi allahu akbar man nee naa leen lépp laay leeral tey Sa Thiès Zarko nee naa leen nag jinne boo xamante ni day ñëw jinne ji xam ngeen lan la jinne joo xamante ni yéeféer la dina ñëw ci làmb ji dimanche waaw te doo ko gis arène nationale daa am mbër moo xam ne combat bi ci jinne la ko teg ay bagage su jinne la yor du ma wax nag bagage yi jinne rek la yor la ilaha yi fi jinne rek lay def moo tax tey du àndoog sagoom ndax bu ñëwee arène nationale tàggoo naag sagoom waaye nag dafa am lu muy leeree am fu muy ñuulee na bàyyi loolu xel mu bàyyi loolu xel waaw mais suñu xaadim naka nga gisee taxawaayu ki nga xamante ne mooy Sa Thiès démb Sa Thiès tël na Modou Mbaye fële Sa Thiès am na benn affaire bu ñu tegoon ci digganteem ak Zarko da koo bumax donte jëlu ci intention pour yàq wala pour saboter pour def dara mais dafa mel ni am na Sa Thiès leneen lu mu àndal lu bokkut ak Sa Thiès bi ñu gisoon contre Eumeu Sène. Sa Thiès dafa ñëw indaale xabtal bu ëpp. xabtal bi moo ëpp. xabtal bi dafa ëpp. te Sa Thiès waruñ ko xabtal bu ëpp ndax borom deret la borom bi day tàng. dëgg la
naturellement. naturel boo koy xabtal ko lu yam mais soo ko xabtalee xabtal ba ëpp day yàq combat am. parce que day ñëw rek won ne waa ji moo ko mën mu juumloo ko daan ko. bëgg koo jeexal ci ay secondes te wóorul ci te wóorul. Sa Thiès na dal teg tey def nànk. ak loo bëri confiance dalal ci làmb ji rek nga tey def nànk. bu la kenn jaxase la combat bi nañ wàññi xabtal bi waaye dinaa leen xamal ne leen ñaar dina am koo xamante ni dinañ ray buntu këram dara. buntu këram du ma ko wax waaw. deret ji di wal di génn. waaw foofu xam ngeen sarax bi ñaata la sarax bi. sarax bi jamono jii may wax ak yow nii. bu fekkee sarax bi nga xamante ni bëgg nañ koo xam. nañu woo sëñ Xaadim borom réew mi. dama ne leen. nañu woo sëñ Xaadim borom réew mi damaa yaram sama yaram daa tàng ndax dañ may wax ma wax. li nga xamante ni moom mooy jël bi. yaa ngi ñàkk rek sëñ Xaadim borom man damay ñàkk ndax dafa am lu ma àndal. dëgg la man ba may ndaw ba léegi damaa tàng. ki ma àndal nga ne daw génn ci buntu ba. dama ne la damaa tàng jër. dama ne leen jël bi laay wax sénégalais yëpp gis ko sama baaraama ni Xaadim borom réew mi man la borom kurus su ma génnee dëkk bi yëpp. Jàmbaarloo TV xool leen juróomi baaraam ñi ma tàllal jël bi du génn foofu du génn foofu. juróom yi ma tàllal jël bi du génn foofu. suñu Xaadim jël nga risque de. man la borom Saalum. ak combat bi ni mu toll. billaay lesi la ilaha illa huwa waa Sa Thiès. ak Zarko su fekkee ni ñu wane nii moom lañ jëf ci stade bi dañuy teel a yeewi gars yi. benn ngi noonu ñaareel bi damay indi jël bi. waaw. Njaga damay indi jël bi. sëñ bi déet waay. voilà waaw. la ilaha illallah. Njaga. boo amee sëriñ bu ragal. waaw du nangu de. tàllal loxo yi ñëpp wane ko. man du ñëpp sax laay jàkkaar lool ndax gars yi ñemewuñ samay question. duñ ko ñemee. barke Rasulullah. ndax ki nga yor soxlawul ñaari vidéo. déedéet Njaga jël ko. déedéet Njaga suuf ma. la ilaha illallah. Njaga jël ma. la ilaha illallah. Njaga caméra bi lu mu leer doyul. tey sëñ Xaadim borom dama gëm sama bopp. tey sëñ Xaadim borom réew mi. doonu dafa am. dëgg dafa am. xam-xam dafa am. dama ne la jëlal sëñ Xaadim borom réew mi mu wax la jëli ni muy demee. sëñ bi yaa ngi ci biir. dama ne la déglu leen bu baax Sénégal te lii may wax dagg leen ko dem leen Jàmbaarloo TV ngeen dagg dugal TikTok. challenge leen ko def leen ko lépp ne leen sëñ Xaadim borom réew mi moo ko wax combat jeex ngeen tegal ma courant bi. loolu laa bëgg te ñëwaguma ci combat si te des na. te boobu maa koy toj. sëñ Xaadim sëriñ ñu bari ñemewuñ combat bi nga jël risque nar a wax. barki Seydina Muhammad bi ko ñemee. te dinaa ñëw ci Coense ak Mbay Guy gi. jàpp leen loolu dana ñëw. dinaa ñëwaat ci Ada Fass ak Liss Ndiago jàpp leen dinaa ñëwaat. kon man lu may wax dama bëgg mu leer. Njaga Sarr dinaa ñëwaat ci li nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor dinaa ñëw ci moom. Njaga Sarr dama bàyyi dara. Siteu bu Ngor. ak kan Malo Seras dinaa ñëw ci combat boobu. dama bàyyi dara Njaga. nee naa la bés bi dama ci wane sama bopp. Njang Baalo double moteur. Njang Baalo double moteur dinaa ci ñëw. Njaga damay wane sama bopp. la ma waxoon ca presse ak Modou Anta. moom moo amoon. ñu bën na dañ may yóbbu faar. ma ñëw ci Ada Fass ak la daguerre. ne leen wet lay jeexee ca saako ya lay jeexee. ñu ñëw wóor di ma yóbbu faar. Njaga gisaguñ ko. nit ñi nañ Ama Baldé ak ki nga xam ne mooy Franc. ma défier combat boobu. diggante man ak kan Santiga Waly Diouf. déggoo leen li ma ne wax ma défier ko jox Franc li nga xamante ni moom mooy favori. Franc ñëw daan Ama Baldé nee naa leen maa ngi nii di ñëwaat xool leen baaraam yi xool leen. Sénégal léppay leer tay ngeen xam ne ku koy mën ak ku koy jéem du bokkul de. dama ne la salade du ñàkk moom du new. nee naa leen lépp la fii lay mburu mi di xemee nee naa leen da leen am koo xamante ni xamagu leen ko. waaye si kanam di ngeen ko xam incha allah si kattanu yàlla suñu yàlla may wér ak wér le incha allah ci doole yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam suy sang bu tedd bi di ngeen xam ne seen Xaadim borom réew mi mooy baayu sëriñ yi. ilaha illallah. mooy seen baay ñëpp tout daa jël cëri bañ de. naa la leen léegoo li ma la wax mu leer mi woo ko. dama ne leen jël bi ñaara ngi nii lii laay joxe. tey leen lamb ji nag mën na jeexee nu ne. waaw. waaye damay joxe man samay signes yi ma sama ndaa woon. la ilaha illallah. waaye damaa bëgg su ma paree. Sen TV. 2STV. TFM. nañ dagg vidéo bi dugal ko. li may ñaan dama koy ñaan ngir yàlla ci yéen. Lamine Samba ngi lay dégg de. Alfouda Events. na dagg vidéo bi dugal ko. la ilaha illallah. dama leen koy ñaan ngir yàlla ñu jël vidéo yi. dama leen koy ñaan ngir yàlla yéen ñëpp dagg leen. may nga ñëpp autorisation. may naa ñëpp autorisation. tey sëñ Xaadim borom réew mi. challenge di leen def leen lu leen neex. waa Lutte TV yéen a ngi dégg. billaay la si la ilaha illa huwa. sama nijaay Lamine Samba borom TFM mi ngi lay dégg. dama ne la Lamine Samba daggal ma vidéo bi nga tegal ma ko TFM ñëpp gis ma. man la sëñ Xaadim borom réew mi te li may wax fii laa koy waxee. ci Jàmmaarloo TV. déglu leen bu baax li ma leen di wax. ngeen dagg ngeen dugal. nee naa leen seen bu soxla jëlal. nee naa leen fii lay xewee. jël bi am na signal. ma ne leen signal bi lan la. lan la sëñ Xaadim. Sa Thiès dafa jël 16 bi. waaw 16 bi. xam ngeen man damay gis
dama ñëw seet ko déglu ma rek Ndiaga Sarr ñëwal bugguma sax yow nga débat waaw waaye dama ne Sa Thiès dafa jël 16 bi bi mu jëlee 16 bi nan la ko def nu mu ko def sëñ Xaadim dafa jël tànk bi teg ko ci kaw am ko ñëw di jël 16 bi mu nangu ko ci moom dóor ko ci suuf dëjaat 16 bi waaw allahu akbar après dafa wañ tànk bi ci ginnaaw daf ko damm loolu tettal la tegtal la waaye dama ne la combat bi ñett foofu day génn combat bi mën na jeexee li nga xamante ni moom mooy am na ci mën na jeexee tànk suñ Xaadim mën na jeexee li nga xamante ni mooy ci wet gi falan yi waaw wallahi lesi laa ilaha illa huwa am na mbër moo xam ne su encaissé coup bi dootul bëre laa ilaha illallah abandonné waaw mu jël coup bi rek abandonné na dootul bëre abandonné mbaa mu jël coup bi lambam yàqu na jël coup bi lambam yàqu dëgg leen li may wax de dina ñëw illallah muhammad rasulillah yaa ngi dégg cey sëñ Xaadim mën na ñoo jàpp mbër mi ci ngemb li ñu ànd ñoom ñaar jëm suuf est-ce que dégg ngeen li may wax yaa ngi bëri lamb ji de est-ce que dégg ngeen li may wax ñu ngi lay dégg mën na ñoo jàppante ñoom ñaar na arbitre di suivre combat bi de li may wax nii barki Seydina Muhammad sénégalais yëpp nañ ko tas man sénégalais yi xanaa man maa leen jox Everton dañ ko tas te li may wax nañ ko tas dama ni partagé leen Jàmmaarloo TV lamb ji aboneel mën na jeexee ci wet gi mën na jeexee ci tànk waaye mën na jeexee ñoom ñaar ñu ànd bëre ñu ànd demandoo suuf waaye am na ci coup boo xam ne dina ñëw ci lamb ji su ko mbër mi jëlee day kaawam allahu akbar te loolu lappetaake bu ñuul kukku la xërëm la moom lay mbër mi di indi ci lamb ji toll na foofu waaw li ma lay wax nii lu garaaw laa lay wax ñaari mbër yi li ñu wax ci signature bi ma gis ko man sama ndaa won ma ko xamal nañ ma reen bi dafa tëdd taxaw ci kaw tëddaa taxaw ci kaw lu ñu wax ñoom suñu ko jëfee nee naa la lamb ji day gaaw te lamb ji am na ci mbër moo xamante ni nu ko bëree ci flanc gauche bi flanc gauche waaw bëree nii baax na ci moom waaw nii baax na wala muy bëre di dem ànd ak mbër mi di dox waaw baax na beneen bi ci topp nag su fekkee maanaam ci taa bi may ñëw sarax yi fu ñu war a génnee da dem arène nationale de sarax yi day dem arène nationale nee naa leen lamb ji nii war ki rësi la ilaha illa huwa mooy lamb gars yi dañ doon tànn lamb Biridel a ngi nii nag diggante Sa Thiès Zarko waaw bii mooy lamb Biridel allahu akbar gars yi xamuñu heure bii Biridel di jóg Biridel heure bii la war a jóg ci weer bii lay jóg borom Yoff Laayeen gars yi woo leen suñu xaalis soo fiiri day jóg waa kër Sa Thiès woo leen galaas yi day jóg waa kër Zarko fir yi day dem mbur yi day jóg sondel yi day jóg fooy balance yi day jóg nen yi dañuy jóg yaayu seex yi seen sarax day génn bàjjen yi Sa Thiès bàjjenam na ko jox sarax Zarko sa bàjjen jox ko sarax bu fekkee xam ngeen tegtal bi li ma leen wax nii dina ñëw de ku ci xamul tegtal bi war sëñ Xaadim borom réew mi li ma leen wax dina ñëw de saabu day génn sangiti néew yi ndox yi dañuy dem arène nationale mais lamb ji mujj naa doy waar de sëñ Xaadim yéen xanaa déggoo li ma leen wax la ilaha illallah waaye sawu mbaam xuux bi day ñëw arène nationale sawu mbaam xuux waaw sawu mbaam xuux bi ma gis Zarko de moo ko daan day ñëw arène nationale te loolu noonu lañ ca jubluwuñ ci lenn lu dul tojal ndax loolu secret la duma ko toj nag ndax waa Grand Yoff képp ku ci bëre xam naa secret bi nga xamante ni moom lay sawu mbaam di toj ci seen i mbir duma ko toj ndax ci ay doomu sénégalais lañ waaye wallahi la si la ilaha illa hu soo amatoon lu may seet ma wax secret ba dëgg la noo jarut wax lépp kenn du ko topp li ma leen di wax nag sama loxo laa tàllal di leen ko wax foofu jël bi dafa génn dëgg la waaye arbitre yi nañu vigilant ci combat bi bu baax nañu suivre combat bi bu baax ni gars yi wax waxuma nag ñu ñëw na yokku koog de kenn ku ne di xaar de waaye lesi la ilaha illa huwa ni gars yi wax bu ñu ko jëfee barki Seydina Muhammad dinañ teel a yeewe gars yi li Sa Thiès wax ak li Zarko wax waaw dëgg la buñ ko jëfee di ngeen gis combat boo xamante ni barki Seydina Muhammad buñ jëfee li ñu war a jëf combat bi dinañ bëre dinañ xeex te combat bi dina neex buñ jëfee li ñu wax ndaxte reen bi loolu la joxe waaw beneen bi ma may ñëw ne leen sarax yi nga xamante ni dafa war a génn si diggante Sa Thiès allahu akbar ki kay mën a ki kay jéem bokkul de déedéet Sa Thiès bu xëyee maa ko koy may Sa Thiès maa la ko may yaa koy may sarax yi maa ko may lii ma koy jox waaye dinaa may Zarko dinaa ko jox moom tamit baaxee leen Sa Thiès bu xëyee na sol jàllaa bi bu weex tàll bu ànd ak li nga xam lamp ba fay na waaw courant bi de coupé na
fi mu ne sama projecteur bi kese mooy tàq ni de waaye sama lumière. lampe ba fay na nee naa leen jinne yi ñëw nañ. lampe ba fay na de. jinne yi ñëw nañ. la ilaha illallah. nee naa leen jinne yi ñëw nañ. jinne yi ñëw nañ. yow bàyyi ma xoolal kii di daw moom yow doomu bàyyi. jinne yi ñëw nañ waay yow ba ma liggéey waay. nee naa leen lamp yi nee nañ kamaj. nee naa leen sëñ Xaadim borom réew bi fu mu toog di wax nee naa leen Sa Thiès bu xëyee na sol jàllaabe bu weex tal li ma leen di wax nii na ko bàyyi xel de. sol carax yoo xamante ni carax yu weex am lu vert ci kaw. Zarko bu xëyee na sol jàllaabe bu weex tal. moom Zarko. waaw su ko neexee moom Zarko mën na ko tojal tuuti lu ñuul. li ma leen di wax dina ñëw de. waaye lambu ji. foqet am na dëpp am na waaye lambu ji dernière minute bi ñaanu kurus la mais sarax yi nga xam ne nag dañuy ñëw arène nationale jàpp leen kañ lay génn nee man Ndiaga laaj ma Ndiaga da ngay laaj question bi may tontu wala ñu tas émission bi. man damaa tiit kat sëñ Xaadim parce que fi mu nekk nii fi ma taxaw day vivre sëñ Xaadim. nee naa leen lamp yi day dama ne la da ngay laaj wala ñu tas émission damaa mënatul laaj fi mu ne maa ngi ñàkk tooy xepp sama tànk yi kat di dama ne la sa lamb de maanaam dama ne la sarax bi nga xamante ni dafa war a génn si Sa Thiès bu duggee arène nationale mi ngi war a génn lan ban heure diggante 4 heures jàpp 18 heures. diggante 4 heures jàpp 18 heures. Zarko diggante 17 heures jàpp 18 heures. la ilaha illallah. Rowan ba fa nga xam ne fa la nekk wax naa leen ko fa Ama Baldé tegoon cumbukaay Rowan baa nga fa toog di leen xaar képp ku fa teg sa cumbukaay kan salax bi kan teetal bi kan bés bi ak ñaanu kurus dëgg da ngay moom làmb ji kenn mënu si dara. tey sëñ Xaadim. waaw lii la laa joxe ci combat bi. mais sëñ Xaadim man damay la yemale fii émission parce que man maa mënatul dégg ko fi mu nekk nii émission bi saak yaa caméra yëpp ngi kaddi te man fii ma taxaw nii par rapport ak fi may door ñëw am na lu rax sama ginnaaw te fi mu nekk nii sëñ Xaadim yaa ngi may aar yaa ngi may def lépp waaye mënatuma sëñ Xaadim mënatuma de mbokki Jàmmaarloo TV man maay arrêté fii émission bi parce que nee naa la lu neex du doy te fi mu nekk nii am na lu may sentir loo xamante ni wute nag bi may door a jàkkaarlooy léegi-léegi sëñ Xaadim lu mënta ñàkk daal comme dinañ leen respecté fépp fu ñu tàmbaleeg yéen émission dinañ leen jox commencement jox leen fin yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi jàkkaarloog sëñ Xaadim may ma dugg bu ma duggee nii teg sama tànk sëñ Xaadim de fël na sama micro bi ne tey dafay ñëw mais man pour ma dugg fi mbaa wóor na sëñ Xaadim bagage yaa ngi noonu ci biir de ndaa yaa ngi noonu gars yi ndaa yaa ngi nii ngeen di laajte laa ilaha illallah nee naa leen am na balaa am na ñuul am na du ma wane samay bagage ndax dama ko waxoon ndax aw ma ci ndigal mais ni ma taxawee nii si urumbal bi laa nekk kon lépp lu ma leen di wax ci seet laa ko jëlee lépp lu ma leen di wax ci xam-xam laa ko teg lépp lu ma leen di wax ci yoon laa ko teg lépp lu ma leen di wax dama koo teg ci mbir yu leer lépp lu ma leen di wax dama koy teg fu leer ci seet bu leer lépp lu ma leen di wax ci xam-xam téye leen lépp lu may wax ci làmbu téye leen lépp lu may wax ci dëkk bi téye leen bàyyi leen sama wax xel ne woon naa leen tabaski bi accident yi dinañ bëri génnee leen sarax déggu leen sëñ Xaadim borom réew mi gis ngeen lu xew fii gis ngeen accident yi gis ngeen tabaski veille tabaski ñiñ fi ray gis ngeen loolu lépp sëñ Xaadim borom réew mi bi wax daa leen ko bàyyi xel yàlla am na lu mu ko may am na lu mu def ci moom man du ma waxantu du ma nekk ci internet bi chaque jour di génn di ratatati di taf ay micro di bëgg buzz soxlaw ma loolu man li may soxla mooy wax dëgg nekk ci dëgg sax ci dëgg gëm yenente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wóolu ko te di ko jaamu gëm li nga xamante ni moom mooy yenente bi gëm ko wóolu ko te di ko jaamu ci barke yenente yàlla Muhammad barka xam gëm sama turandoo muy Serigne Khadim borom réew mi gëm sama turandoo muy Serigne Khadim borom réew mi gëm li nga xamante mooy Ibrahima Xalulaay yaakaar yàlla yaakaar yenente bi yaakaar Cheikh Ahmed Bamba man nee naa leen du ma ragal du ma tiit moom nee na kanaa lañ su ma duggee fii dama yëngal dëkkam la ilaha illallah jërëjëf sëñ Xaadim kontaan nañ jërëjëf